أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبوك الجليل يتدي غور أك جيجين مك أك نو ñongi amad mbekté lol ci dajewat ci bis bu tedd bi ci wéru barké bi ci jotaay bu mag bi ñu leen di nuyu nuyu tedd yeen ñepp bolé sen muy nuyo l'islam yu ëmb jamm ak yërmëndé ak baraka jëmele leen ko yeen ñepp ci di ñaan yalla wessare ko ci kep ku fi tew ak ku fi yene won tew te ngant tele fi meuna tew di ñaan yalla mu dollu ñu katan bañu matal wër wi ak suñu sago te mu nangul ñuko ak mbolé sen julit ci mbaxam ak yermandem ñu delu wat talal suñu loxo ñaanal suñu sëriñ yu tedd yi nga xamni ñoñu faggal yoonu yiw yoonu ngeene lu tedd li li maulana cheikh sayyid al hajj majur sis radiyallahu anhu ci ndigalu serigne babakar si nafa'ana allah barakati ak ay serignam ñu defaleen hadiya fatihatu kitab ñet yoon ñetti salatul fatih lima ughliqa muli sen hadiya ak seni serigne bes yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam yene wala ci mbolé sen new julidi rawaté né ñi bokkon ci mbolo mi tédé rek taxaliñu bismillah barke ñaan gi yan nako yalla def mu di leer ak yirmende ak ngeerum mu sembeertal ko ci arwaahu sunu serigne cheikh sayyid hajj major sisi radiyallahu anhu ak ay serignam bas yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboole sen new julli yeb rawate na ñi bokkon ci mbolo mi te de te xaliñu ak fuñu mën te di ci bir suuf yan yalla yok sen leer yan yalla yok sen yirmende yan yalla yok sen ndegal yan yalla fay ñu len jizaa al muhsinin بحرمة نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم فتبارك الله جتاي لو برنغنيل ني ييسالات ليغا خامني موم لا ني ييسال جامونو جو ني غير مو دول ني نجلوغو تي ليغا خامني نغنيلو ادنا اك الاخره مو ني تي نيكال نдах يونتي بي نينا صلى الله عليه وسلم في حديث بالإمام مسلم صلو جلت أبي هريرة رضي الله عنه من مجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسون بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده يننت بنينا صلى الله عليه وسلم amul ben neeg bo xamni ci neegu yalla yi danañu fa dajé di jang alquran ak diko jangalante ci sunuy bir ndare wuté yalla dana fa waccé malaaka yirmande mu pek jotaay ba ak lafu yirmandem ba nopi ñepp ña fa téwon danañu tuddu sen tour
ci malaul a'la ci piyu yalla gu sel ga lolou jarna daw bade pour mën téelu mel nonu ndax fa tabarakallah yalla bolu ci yennu yalla bafal bobu ngeenel bi ci tegu modi yonentibi neena sallallahu alayhi wa sallam innal quluba tasda'u kama yasda'u alhadid qila wa ma jala'uha qala tilawatu alquran wa zikru almaut neena xolu doomu adama dafa xomat nani weñ di xomaté ñu ni ko su xomaté nan lañ koy nampé nan lañ koy namp namp nga wax namé nam nam na weñ dañ ko defal anti rouille nam xol neena moy jang alquran ak fateliku de kon jotaay bi yep fa tabarakallah du genn lolou jang alquran nafar alquran jangalante ko ci suñu bir fateliku de fateliku bi su penchuma ak yawmal qiyamati ya fay xew tabarakallah ci ñe yalla nam ci ñom texe ak ya fay xew ci ñe dem safan yanna umpu julit nafar gogu tabarakallah mo ñu dajale dundal sunna yonentibi sallallahu alayhi wa sallam ñoy nekkonit ci suratul waqi'a ci fateli waxon nañu suratul waqi'a mi ngi wacc makka ëmbna juroom ñen fukki aya ak juroom ben 96 ayat qur'aniya suratul waqi'a ëmbna ñetti témèr ak juroom ñaar fukk ak juroom ñen ci ay baat ay mu kalimat ëmbna junne ak juroom ben témèr ak juroom ñen fukk ak ñaar ci ay huruf ci ay harf sar bi mi ngi ëmb di waxtane ahwal yawm al qiyamati halu bi su penchima ak lepp la fay xew ci xeyatu tartar ak njaqare tis ñeel ñinga xamni tabarakallah ñinga jëm ca fu safane moy safara yanna umpu julit lepp la fay xew ci xeyatu mbikte ak banex ci ashabul yamin ñinga xamni li yalla di terale ñu nango sen ndey jor moy ñe jëm aljana yanna ci yalla boole tabarakallah romb nañu yit ci sar bi yifu tawhid muy delo ci war xeli ci yalla ci ñu di yimu ci katanu yalla ak dolem tabarakallah ci genn gi muy genn meññite fi ci sunu baye ku nit jile man wante so rosé ba mu genn digënté bobu yalla kott mo fa mëna jaar wax nañu yit ci taw ni muy genné taw ci niiri taw muy rosé taw muy défar taw muy fexal ak taw muy inondé bu ci nek rek mu xam lamu ci nam ak lamu ci yéné wax nañu yit tabarakallah doole yalla ci bind bi mu bind garab yi ba nopi tagatal ñu leen ba ñu mëne ko jariño di ci genn safara safara bi ñu toggé safara bi ñu nito safara bi ñu toggé kërign ak safara bi léral ak di ray bayima ci all bi mu delu su mboru subhanahu wa ta'ala di ñu wan yit ci bir sar bi waxtu wa doomu adama tollo ci wuyji boromum tollu ci sukrat fofu lañ tollu won ci yoonu wulé tabarakallah sukratul maut waxtu exé ñi yalla nam ci ñom texé nan la seen sukrat di mel ci sedd ñi yalla nam ci ñom texé di nan la seen sukrat di mel yanna umpu julit ngeenelu sar bi ñu baam wat ko yeenent bi neena sallallahu alayhi wa sallam ci hadith bo xamni ibn mas'ud رضي الله عنه موك نتلي نين من قرأ السورة الواقعة في كل ليلة لم تصيبه فاقة أبدا نين كيب كو خمني يلا ورسقلنا له قد يقجر
bala ngay teud wala so joge ci guddi gi nga jang suratul waqi'a yalla dula natto ñak abadan te lolu firnde gi abdullah ibn mas'ud radiyallahu anhu ci bu mu teude febar bi ke yobbu muy ji boromam usman ibn affan radiyallahu anhu ñew diko sersi bu mu ñewé daf ko laaj li lu mu doon lu lay metti mom paten febaram muniko samay bakari la tit lolou lu mata bayyi xel la ndax sahabatul kiram fofu ñu tollu ci yalla tollu fa ci xam xam tollu fa ci nek di tatan wahyu bi nga xamni bok nañ ci yalla gërem tollu ci wuyju boromam yegëtul febaram war tit ay bakaram koku nit ku ne war na ci nitu ngir tit fo mën ci tollu suñu ay bakkar yan ñu xol bu ti yermane Usman ibn Affan niko radiyallahu anhu wa tema indi la docteur bu la set muniko ci ma war fajj moma tek febar fi delo wat yeb ci yalla ki ma war fajj moma tek febar fi kon koku xamna ni yalla dik na ci mom Usman niko da nga njaboti jigen te xalel lañu téma wut borom alal mu am lum la jox ndax ëlëk sofi nekatul njabor gi baña tumranké munika matuko sama njabot digël na len ñu no so di jang suratul waqi'at ndax déggon na ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax ni képp ku jang suratul waqi'at do mësa ñak kon fa tabarakallahu lolu doyndi firnde ci kenn ku ci nek so ci nekkon nang ko gëna yok so ci nekul wonit fa tabarakallah sa kem tatan nga gorgolu di ci nafar yan nañu yalla xir ci lolé ci bir waxtan wowo rombu nañu a mbiru sukratul mauti wax nañ len barzakh ci yoon wé lan modi barzakh ak kenn ku nek barzakham suivant ay defam ci kaw souf non la barzakham di mel fa tabarakallah ñu delwat nak kon a ci lañu nekkon fuñu tawul hajma fa lawla iza balagatil hulhum ñu delu ci fa lawla iza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun ki daf may déranger micro bi ñu ko bouss واو فلولا اذا بلغت الحلقوم اي فهلا اذا بلغت الروح الحلقوم عند معالجه سكرات الموت وقت وغا خمني روح بي سكرات جن نيونكاي روتي سيسي يالا يبلنا اي ملاكام ملك الموت مو اندك ديليغاسيون بيغا خمني ньо وار روتي سي روح بي وانتم حينئذ تنظرون اي وانتم في ذلك الوقت تنظرون الى المحتضر وما يكابده من شدائد واهوال وقت وو نك نيب نجي توك جانو كي واجا ديم يموي ييك سي خيتو ترتال اك متيت موم كوت موكو ييك ونحن اقرب اليه منكم ولكن لا تبصرون اي ونحن بعلمنا واطلاعنا اقرب الى الميت منكم ولكن لا تعلمون ذلك ولا تبصرون ملائكتنا الذين حضروه لقبض روحه يالا نينا سي كاتانام اك دوليم وقت وولي موم مو غنا جيغي نيوي ديم سي كاتانو اك كاتانام اك دوليم موي يبال ملائكه ييغا خامني ньо ньоو بور جيل سي روحام مبوك يانغي توك jeukere ngi tok mba jabara ngi tok docteur ngi tok serigne ngi tok talibe ya ngi tok njabor ga ngi tok te kenn munu ci xam ni xew lulul ki yalla nar jeul si malaika yi jage ko lol te ñu tok kenn gisul xew su neeg ba teji won mba magasin ba mba famu meunti nek lumu xat xat ñoñu ex nañu te nek mbolo mu reey
te ken du len gis luddul ki war dem kot lolou fatabarakallahu lu yeme la fa lawla in kuntum ghayra madinin ay fa halla in kuntum ghayra mujizin bi amalikum kama taz'umun bob mi waxante mushrikuna li yen yakaron ci ni ken du len hisab bisu penchima li yen yakaron ni dekk amul tay nak lerna nanj ndax weddi gis bokku ci waxtu won nit ke di dem ba malaaka yi tew ci kanamam koku dana xamni li dootul tiaxan te ki am kartenu def lu melni amna kartenu ganna bam ko raye bisingi sibis dana ko dello ci wat jox ka ruham dekil ko tabarakallah pour hisab ko wa tarji'unaha in kuntum sadiqin ay tarudduna nafs hadha al mayit ila jasadihi ba'dama balagat al hulqum ki am carte ne lolou moy dello si wat bakkan ruh bobu dello ko ruham dello ko ci bir jëm yaramam ganna bamu ko rayé lolou mom lañu waxon ci mbiru de a fa tabarakallah yantu sallallahu alaihi wasallam waxna ca ci shara ay bile inna lil maut la sakarat neena de dafa am muy ñëwé dafa am nu muy ñëwé moy sakratul maut su fekké nit ki nit ku bax la woon nit ku samonté ak santana yalla yi la woon nit ku jammal doomu adama yi la woon nit ku daan jaamu yalla ci samonté ak farata yi ak nafile yi ba yalla sopp ko malakal mo dafa ñëw ci mom ak délégation ñëw bu sédd guuy rocci roham té duggu sax yek إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون برام بنا سبحانه وتعالى إن الذين قالوا ربنا الله غاني خمني بنيون يلا نموم يلا يسون برام دنت جوجس جوب خط تقول تيون سرط المستقيم نين نيونيو tegu buñu tegu ci siratal mustaqim lan moy sen fay waxtu dede ñew ta tanzalu alayhi al malaikat malaika dañoy wacc ci malakal maut and ak delegation nan ko alla takhafu bul tit wala tahzanu bul jaq wa abshiru tanabbik bil jannati allati kuntum tu'adun ci aljana ji nga xamni fa ga jëm dañ ko won keru aljanam te jëneewul aduna lolu yan nañ ko yalla may ñun ñep tabarakallah kon waxtu nit ke di dem njabor gi ewko lumu mag mbamu febar mbamu ndaw wutone mom dana gis malaika yi sude ku bax ñu diko begal diko reelo tabarakallah diko ñaanal ba nax ko rocci ruham bu sedd guuy ci duko yek sude nak nit ku bon ku weddi yalla kuy bokale ak yalla nit ku soxor ci mindeefu yalla yi nit ku amul benn jëf ju bax nit ku amul hasanat dañu buddi ruham wal iyaz billah ño tambalé ci tank ya di yek yeb di metti sukurat yu metti sukurat yu tar ñu di ko buddi mo teb di dal di yoxu di bitter ñiku me kendu ci man dara médecin du bëna ci dara dañu taxaw rek xamni légui jeexna takal ke perfusion bo xamanteni suñ ko ko takalé sax daf koy buddi war sanni mbokk yi di joy dom yi di joy jëkkeer di joy jabar di joy ken du ci man luddul di joy janok kuy dem ci tartar bo xamanteni xamnañu ni ki la hawla wala quwwata illa billah te ku nek ci aduna xam nga leg leg nga gis ci lu mel nonu nga gess wat xalat ni ah mom day wax deug yalla bu mu ci tolo de la hawla wala quwwata illa billah wante yalla subhanahu wa ta'ala ci yermandem dana def sukrat bi don hisabam mu wul yalla ni kokku metti domuy dundu ci sukrat ba su fa joge rek tabarakallah dal di rom cheikh abdul aziz dabbah radiyallahu anhu borom ibris waxna ci ay bindam ne arwahul kuffar kafiri mushrikuna yi neena sen ruh su ko malaka bawti budde ba nopi ne malaka yi dañ ka football na ni ñew footballé ni xalé yi di footballé footballu balu mbeddi neena ruhu kafiri ne dañ ka buddi ba nopi diko football diko teul lolu cheikh abdul aziz dabbah
bindinoko waxnako xam bu barak ci al ibris wala ni ñooñu torox nañu tedd dinañu ba faw yan nañu lolu umf kon yile yep wax ka moy delo ci xarit ci yalla teggu wat ci yoon wi gëna gor gorlu gëna bayyi xel de wax nañ le nit bammel babun min abwabil barzakh bammel ben buntu la ci buntu barzakh yi barzakh mi ngi tambalé ci bammel bammel dafa am ay kaddu day wax bis bu nek dana genn ay kaddu ni man bammel ma di rawdatun min riyadil jannati may ben keur ci keuru aljana ñoo feexlo bammel dana wax ni man bammel ma di ben nek ci neegu safara yi mom bammel neena moy neeg bi nga xamanteni moy neegu gasax ak gunor neena moy neegu janu ñangor moy neeg bu xabi suivant kenn ku nek su fekke way taxela ku yalla geureum ay ligeyam bammel bi di addu nan man may fexlu kay aljana su fekenteni tabarakallahu nit ku taxé di la bammel di addu nan fi ben neeg la ci neegu safara yi su fekke ku ñew mbugal la bammel di addu nan man may neegu jaanu ñangor man may neegu gunor ak gasax kon bammel lu am solo la beurew la bo xamanteni ñun ñi ci kaw suuf ñi ngi ci kaw suuf mais li xew ci biir suuf xamu ñu ko rek bu ñu jël neew gas duggal ko rek japp ni suuf si mo fa nek fofu keur la bo xamanteni benen xeetu dund bo fay xew motax nit ñi war di dem ci bammel yi di ñaanal neewi di leen yone ay ñaan ak di jaar leg leg defarat bammel yi cheikh abdul aziz dabba waxna ci ibris radiyallahu anhu neena yalla won nako mu tok ci bammel yi di ñaan gis ci ben bammel leer bu ball ci bammel bi jim asman ñu ni ke bammel bi de barzakh bi moy yegati ko jim iliina yi da fay am te leg leg fi ci aduna bi mu dal ñu lele nit ñel dem na ci bammel ya gis bammel bo xamni guddi dafa am lampe bu fay tak mel nako leer gi moy genn di monter pour jëm iliyina wax nañ len iliyina dañ ci ex legi insha allah taala suñu waxate mbiru aljana yi gannaaw ba lolu weso mi ngi jëm nak ci xajju mujibi di ñu leral darajaat yi nga xamni ño nek ci alakhirah فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة النعيم أي فأما إن كان هذا الميت من المحسنين السابقين بالدرجات العلى فله عند ربه استراحة ورزق حسن وجنة واسعة يتنعم فيها ناس فكنتني aji dem ji neew ji bëgg dem dafa bokkon ci ñi rafetal ci gaay yi bax yi nga xamni waxon nañ ci jalbin as-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabun gaay yi nga xamni ñoo jëk gëm ñoo jëk nangu ñoo jëk wuyu wote yalla suñu ju wote jullu ñoo sa jitu tabarakallah suñu ne kor jonne ñoo jëk wor lepp lu ñu ni bax na ñoo ca jitu ñoo ca raw ñoo ca mën neena ñooñu waxtu ñoo yobu seen roh farawhun wa rayhanun wa jannatun na'im ne ñinga jëm ci fexlu kay ba ci noppaliku ga ci wursugu yalla ga ci aljana yu gëna yaatu ñu ci xewlu yalla bu mu umpu julit wa amma in kana min ashabil yamin ay wa amma in kana al muhtadar min as suadai ahli al jannati alladhina ya'khuduna kutubu bi aymanihim fa salamun lak min ashabil yamin ay fa salamun lak ya muhammad minhum li annahum fi rahatin wa sa'adatin wa na'imin muni su fekenteni aji dem ji min as-su'ada'i tanay taxela bok ci ahlul jannati ñe nango sen loxo nday jor ni ko begal ya muhammad sallallahu alaihi wasallam fa salamu lak amal jam kontanal ci sa xet ni ñoñu de ñanga ci feexlu kayu yalla ya ñonga ci teranga ñonga ci tedanga ñonga ci aljana ya gëna kawé koku yalla muy begal yaronte bi sallallahu alaihi wasallam mi xamni moy jaxal bis pencima su xet yeb ñewé ak yaronte yi jittuna alayhi musallam kenn ku nek nan sama bop la tal mom mu nan yalla ummati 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 yalla sama xet sama xet sama xet sama xet mom la yalla di wax nan ko begal bu jaxlé
كيب كوشي نيكون تي لو باخ وقت وو فسلام لك من اصحاب اليمين يلا مو نيوب. واما ان كان من المكذبين الضالين اي واما ان كان المحتضر من المنكر للبحث الضالين عن الهدى والحق سفكاني نك نيو بي نيو جيل سي روحام دا فا بوكون سي نيغا خامي دانيو ويدي ويدي ديكي ويدي يوم القيامه ويدي القران نان ليلي اي واخو فنت لا واخو نجبار كان لا نيت كو سانكو القران ني فنزل من حميم اي فضيافتهم التي يكرمون بها اول قدومهم الحميم الذي يصهر البطون لشده حرارته نينا نيو سين واتيو واي مودي سفر با گنا تار با گنا تانگ با گنا متي لا وخون نان كيروك موي ندوخ مو تانگ بوبغا خامني يالا فلان دي خيفلو سونو خيفه اموني بن يون لونو ليك لودول سوبو غارغامبوسي سوبو غارغامبوسي مبا مخالو غارغامبوسي موم لا نيو ليك سونو كو ليكي با سين بير فيس دانيو مار سونو ماري امو بنين يون لودول يونو نان ندوخ مو تانگ ندوخ مو تانگ جير 1000 ديغري لولو تبارك الله تي مبغور يلا بوك فنزل من حميم وتصليه الجحيم اي ولهم اصلاء بنار جهنم وإذاقة لهم من حرها نينا ньоญو دانيو تاخام تيكو تيفكو ميتتو وختانو جهنم يانا اومبو جوليت ان هذا له الحق اليقين اي ان هذا الذي قصصناه عليك يا محمد من جزاء السابقين والسعداء والاشقياء له الحق الثابت الذي لا شك فيه ولا ريب وهو عين اليقين الذي لا يمكن انكاره مني يا محمد صلى الله عليه وسلم لي نولا نتالي نك تي ني يالا سيباري ني تخي اك نيتخي دي اك نيجيتو تي راو نينا موي حق اليقين موي دغغو صخ جي موي لا بلين سيرتيتود موي دغ جيغا خامتيني اماتو لام لامي اماتو لام لامي كين دوتو كو ويدي نдах ويدو جيس بوكو سي كيب كو تولو سي ويدي يالا ويدي الاخره ويدي ديكي بيس بو ملائكه الموت دي اكسي فك منوتو واخ سي خامني سي ترو تار نيتي خام خام ньо ام علم اليقين حق اليقين عين اليقين نيتي نيري ييب تبارك الله سي حق اليقين بي لا جوغي حق اليقين موي لا بلين سيرتيتود موي دغ غو خامتيني اماتو لام لامي دا فا دانغ دانغارام علم اليقين موي لا كونيسانس دو لا سيرتيتود موي خام خام دا فا بن جانغ بن بوروم خام خام فيلوسوف ماغ لا سي توباب دا فا ني la vraie connaissance c'est la connaissance de la connaissance la vraie connaissance c'est la connaissance de la connaissance lolou soko def fi moy lan moy xam xam wolof neena xam xam la connaissance c'est la connaissance de la connaissance ngi yidi wolof yi ay hak ay hukama lañu moy xam xam ben wok moy علم اليقين علم اليقين حق اليقين عين اليقين عين اليقين moy mel mel xam xam mel certitude moy la source de la connaissance wante meun nga ni moy leuy gis gis leuy de la connaissance sou ne la connaissance c'est la connaissance de la connaissance mais gis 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 gisat moy gis gis koko ya aynul yaqin muy gis gis bu leer nagn bu dangaral bu ken amatu lam lamé haqul yaqin moy deug gu dangaral bu amatu lam lamé ilmul yaqin moy xam xam bu dangaral bu amatu lam lamé ñetti xam xam bi ñofi nek kon inna hadha lahuwal haqul yaqin xam xam yi bo xamanteni amatu lam lamé leena nagn ba yalla ne sallallahu alayhi wasallam ba mu exé haqul yaqin munika fasabbih bismi rabbikal azim اي فنزه ربك عن النقص والسوء
وعما يصفه به الظالمون نيكو تدل تدل سل اك ماغاي بور بي nga xamni sorena lañ koy melal ci ay wagnent ak doye di ñom mushrikuney inna sallallahu subhana rabbiyal azim bihamdihi bi ay bi ñewé ci lañi na ngeen koy def ci seeni ruko suñu rukowé ay bi ci la ex suñu rukowé tek loxo ci so om ngeen subhana rabbiyal azim bihamdihi ci bis bi tabarakallah ci la ex bañu doxé ba sabbih isma rabbikal a'la ñew muni افعلوها في سجودكم سنين سجوتي نين سبحان ربي الاعلى نياري تبارك الله بس بن بو نيك ايتاب مونك اندي نيو ندو ونيو دي نيو ندو ونيو كون فسبح باسم ربك العظيم موت تبارك الله سوره الواقعه صدق الله العظيم سما بورون واتنا تي سارب فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم يلا واتنا جننا تي وسار جيمو وسار بيديو تي كو اسمان تي نورو ونيو ليراي بن بو ني امنو بوغل لير مورومم وات غوغلي داف سي ام والو ظاهر اك والو باطن والو ظاهر بي مودي ميغي جين bidewi ni ñoo leer la asaman am rôle bu ñoo jouer su jamono taba wër wi le nebo bidew yey feñ di taral asaman di leral aduna ñi tukki nek ci avion mba nek ci geejgi bidewi ci lañu nito pour dem sen yom niki noni alquran ci bopam ci walu batin bi dafa ñew pour gindi doomu adamay genne len ci leñamu reer duggal len ci leeru xam kon bidew yalla fam waté ci bidew ya fu sore la ni bidew di léralé hissiyan nga yegni da nga nekkon ci lendeum bidew yi ñu la nital ba nga mëna xamé sa yoon alquran nit ma'nawiyan mo lay nital ba nga mëna joggé ci yoonu lendeum mëna téggu ci yoonu siratal mustaqim li mo don suratul waqi'atu tammat bi'awnillahi wa tawfiqihi yalla matal nako yan nañ ko yalla nangul lu ci djub yan na yalla dafa jariñoko lepp lu ci doye di ci suru wala la yan ñu ko yalla djegal sar bi wax nañu len kérok mbiru wa aljana ak wa safara nako yalla melale ah munu ñu ko tej rek yam fofu le te ñu tollu ci fukki fan yu mujj ci wéru koor te sallallahu alayhi wasallam wax ni yalla ne كور جي اوله رحمه واوصه تطو مغفره واخره عتق من النار نجل بينو كور جي يرمندلا ديغ بي نيغلو بكار لا تيتي بي غوري سي سفره لا يان ني يالا بوك غوري لا نون نييب اك جوليت ييب سي سفره كون ناني كو اوبي وون سي اجنا ا ما جاد ياكاني جاد وارنا ني تديك اجنا مودون سي نون une note d'espoir yaakarlo ñepp tabarakallah yoonu jëm aljana kon tay yi liñu bëgg waxtane moy wa aljana nan lañu mel ak nan lañu duggé bir aljana ak suñu duggé bir aljana naka la fa nit ñi di togué par catégorie jërëk ci mufassiruna yi ak ahmed mubarak cheikh abdul aziz dabakh borom haqiqa yoy liñu bëgg insha allah taala tejeke conclure ko khatmul ko bis bi wa aljana nan lañu mel ak nan lañ fay duggé alquran moko wax suratul hijr sama borom ne innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin wa naz'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين صدق الله العظيم ان المتقين غاني رغال يالا رغال يالا اتابلا نيت دفا توب التوبه صح تي توب الاستقامه مجرل الايمان نغب يالا داغا توب
sax ci tuub mu jural la gëm yalla so gëmé yalla as-sidq nga deggu ci gëm yalla gogu deggu jur selal ikhlas ikhlas jur at-taqwa ragal yalla kon nit du ñew rek ni ragal na yalla ragal yalla kenn ko jang école kenn ko jang dara kenn ko jang université étable école la boy jaar ay yoon la da nga tuub di sax ci tuub tuub gi jural la ngëm ngëm gi nga deggu ci li nga gëm doko lam lamé ak dara ngëm gi nga selal sa ngëm selal gogu mo jur at-taqwa motax yalla ni innal muttaqina daraja la de innal muttaqina gay ragal yalla fi jannatin wa uyunin ne ñu nga jëm ci aljana ya tabarakallahu ci mbell ci source ya nan lañ fay duggé udkhuluha bis-salamin aminin bis bu ñu dugg aljana malaika yi ñoy taxaw ci buntu aljana bu ne def aide d'honneur ni ñuy sargalé bour ma kilifa ma président aide d'honneur di sargal ñe ñew di dugg ci nan len udkhuluha bis-salamin am dugg ci len ak jamm dugg ci len ak dal dugg ci len ak karangé wante lolu amna lu jitu wa nazaghna ma fi sudurihim min ghillin bu la kenn di dugg dañ la opérer opération bi moy aljana warul am lu naqadi aljana lepp neex aljana kenn du febar aljana kenn du mer aljana kenn du stressé aljana kenn du jaxlé ba ngay dugg dañ la piqûre lepp lu war nek ci xolu nit di jur nono di jur mer di jur kañaan di jur soxor di jur yem sa jëf di jur ñe ñewante ak yu yep nga piqûre rek ñi la ci duggal ben pire rek ci nga avancer wa nazaghna ma fi sudurihim min ghillin dara du fa nek ci xeru febar ikhwanan ala surrin mutaqabilin ñeppay bok nday ak bay ñeppay nuro jikko ñeppay beugante ñeppay sopante ñeppay yelente jamm la yamassum fiha nasabun wama hum bi mukhrajin dara du metti kenn dara du naqadi kenn dara du lal kenn lo xamanteni dani ayya wala oxo wala li sofnama dara te kenn du gennat ku dugg do gennat yalla bu mu umpu julit yonentibi sallallahu alayhi wasallam firiko ni akhlaquhum ala khuluq rajul wahid ne wa aljana ñepp boole sen mi ngi melna xolu ben nit ñepp nuro xol ñepp am xolu yermane ñepp tabe ñepp bax ñepp yent jam da ngay melna kenn ku ne sa bop la muni akhlaquhum ala qalbi rajul wahid muni wa fi jannati la ikhtilaf bainahum wala tabaghud qulubuhum qalb wahid yusabbihuna Allah bukratan wa ashiyan aljana amul rero amul werante amul khulo amul ma gën ma raw amul kenn du mer no stress sen xol yep ben xol la bo xamanteni ño bok ndo lañu sabbal yalla subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wa allah akbar guddi ak beccek suba ak ngor muni ahru jannati fayutahhiruhum allah ta'ala min kulli dhalik la yabqa min adranil qulubi shay'un bal qalbun wahidun wa khuluqun wahid kullama fiha tayyibun amnun wa salam neena aljana dal tabarakallah lepp neex lepp rafet lepp sécurité la lepp jam la ñepp nuro xol ñepp nuro jikko xam nga aduna ñepp nuro wuñu xol addu aljana ñepp nuro xol la yasma'una fiha laghwan wala ta'siman illa qilan salaman salaman la yasma'una fiha laghwan wala ta'siman ay la yasma'una fi jannatin na'im kalaman yulgha wala yakunu fi fa'ida wala kalaman yuthamu sahibahu neena aljana kendo fa deg batu fabeku kendo fa deg nit kuy werante sama bor bi sama marchandise bi sama lag ma amel lag ma def kendo deg nit kuy xatiu kendo dug nit kuy xulo tabarakallah kendo fa deg nit ku mer di garal moromam lepp rafet lepp neex illa qilan salaman salaman ay kalaman tayyiban wa dhalika li annaha daru tayyibin wala yakun fiha illa kullu tayyibin neena lul jam rek ko rom rek tabarakallah tasek morobam moy bopam bopam la gis
moy havre de paix gis nga ki waxna len kérok ci hadd ay bi nit ku ne ci aduna warna gor gorlu aljana mu dundu ko fi te mën na nek ndax yalla daf ñu tester daf ñu tarbiya la yasmauna fiha lahwan wala tafiman mais su fekente ni bëgg nga fi dundu dundu gu neex mais sañal sa nop lepp lo xamni warna la mëna stressé warna mëna yaq sa xol warna mëna indi jubodi gu sa digënté ak doomu adamay bu ko nangu la yasmauna fiha lahwan wala tafiman defal ben sa nop ngëni man sama nop yi lu bax la ci dégg ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni sahaba yi bu len ma indil ci sama sahaba yi lulul lu neex ndax dama bëgg suma ree genn seen biir ma ëmbël ñëpp jamm duma mère kenn mi ki jàngale la moy buma kenn stressé la yasmauna fiha lahwan wala ta'siman wax ju rafet wax ju neex wax ju bax e tabarakallah senegal jëm kanam du non ngeen koy waxe wa li la way illa qilan salaman salaman ñu andando waxna len kérok suru bañ yi ñu di ko signe di ci ré bala yalla di ko nangu billahi ku fi réewul légui da xey suba magal sa bañ wéké ko nan suma yégon ré bama waré ré té réewuma du ko fi jar da ngay xey suba magat bañ yi dam ma nek ku len ni ngeen ni ngeen ni daf ko jar kon suru yalla ñu xey bañ jamono ré nga war ré réewal sa soxna muñal sa borom kër réewal sa njabot mbok jurit borom tafal sa dënd ni man la sa bop nga gis lool lañu yalla joxe ay bëñ mais jël sa bëñ yi képp ke bare bismillah ku esku len ba sa bëñ bëccéku di nga xamni jaruko won kon bëñ yi nañ ko di ré kenn ku ne nga fexé ba sa environnement muy sa kër muy sa liggéeyu kay muy sa atelier nga fexé mu nek havre de paix nga yow sa aljana nga dundu ko sa kër lool tabarakallah mais ñi jël vacances génn Sénégal mba ci bir Sénégal sax dem ci ay bërepp yo xamanteni wallahi kuñu fëggoon ni la fi amna li ci réew mi nga ni li est ce do aljana dama gënt wala gëntuma té monti at mu jot gaay yi fay xaaliss bu bari dem dundu sen bakkan nat du deug wa li ñun suñ ko amulé amuñu xaaliss mu ñu ci bolé am jamm lama serigne bi waxone ni ma dom serigne hasma djor cissé radiyallahu anhu mo rewmi amul khalis ken munul bolé ñaar ñak khalis ñak jamm ñak khalis ba nop ñak jamm koku moy ray sa bop posséder sa bop indi goitre gatt fan dara jor ko avc kon nañu len di ré di bégalenté di yéngenté jamm aljana joju ñu dund ko fi ci kaw suuf wasiqa alladhina taqaw rabbahum إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين ني غاي رغال يالا بس بني دغ اجنا مولو لا نيو دغسي مولو يو ماغا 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 ماغ لا نيو اندو دغسي غارديان يي اوبي بونتو اجنا نان لين سلام عليكم طبتم موتيين excellent sen kiru dalukay mucci ngeen moy lepp lu yalla waxon ci kaw suuf respecte ngeen ko jim ngeen si jaar sen kemtalayu kartan yen mucci ngeen yen atmi ngeen salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin aji dugus len ak mbolo ci way dugu ya insha Allah yalla bu ñoom lolu yit yunus sallallahu alayhi wasallam moko shara waxna ci hadith yadkhulunaha zumaran zumaran ay afwajan afwajan neena mbolo yi dañu dugg ci aljana ay mbolo andando di duggando te du am buxante nañuy bare te kenn du buxante ak sa morom sahr bin sa'd radiyallahu anhu neena yonenti wi neena sallallahu alayhi wa sallam la yadkhuluna aljannata min ummati 70,000 aw 700,000 mutamasikun آخذ بعضهم ببعض لا يدخل أولهم حتى يدخل آخرهم وجوههم على صورة ليلة القدر ليلة البدر أو وجوههم وألوانهم بيض عليهم نور كنور القمر مكتملا ليلة البدر نيرنتي بنينا صلى الله عليه وسلم نيال ما ينتخي
danañu dugg aljana neena par ay groupe de 700000 mbolo ñoy andando ji dugg te kenn du boxante neena sen kanam mi ngi leer na leeratul badar wër yu su nekké 13 14e 15e jour mar sekk leeratul badar neena sen kanam non lay mel sen ay jëm non lay mel tabarakallahu ngir teranga bu len yalla teral abi hurayra radhiyallahu anhu neena yonenti wi neena sallallahu alayhi wa sallam ان اول زمره يدخلون الجنه على صوره خمر ليله البدر والذين يلونهم على اشد كوكب ذري في السماء اضاءه نانا مولومي ديك دغو اجنا سين كانم دانا لير نا ويرو ليله البدر دوزيام ديليغاسيون بي نييو سويفان كين كو نيك تيرم تي اجنا ak pay gu ko yalla pay deuxième délégation bi dugusi né danañu lèr kenn ku ci nek na étoile polaire kaw ko bu duri yu yenen délégation yu ñëwit kenn ku ci nek dana am léra yu ben ci bidew yi suivant defum bu rafet tabarakallah wante ñib aljana rek ay mbolo 700000 ñoy dugundo yan nañu bok ci mbolo yoyu waw mbok julit yi nañu len sét légui ñan ñoo gën kawé daraja aljana ak ñu sa top yonenti wi neena sallallahu alayhi wa sallam inna musa alayhi salam sa'ala rabbahu neena yonenti yalla musa alayhi salam dafa laaj yalla ma adna ahlul jannati manzilatan ñan ñoo gën suufé daraja ci aljana maana ñan ñoo dëkk réer chaussée yi wala ñan ñoo dëkke mbaru seng yi ci aljana mais yalla ñanga aljana acca neena yalla tontu ko ni yaji rajulun ba'dama udkhila ahla jannati aljannat amna ku dana ñew ba mbolo dana ñew waxin la fek wa aljana yépp dugg bañu placer ñepp seen place jox ñepp seen ay teranga fa yuqalu lahu udkhila janna ñu ko duggal mbolom ñu len duggulen mbolom ni yalla waw fan lañu jëm wa aljana yeb duggu nañu jël nañu barab yi jël nañu place yi toge nañu yeb ñun fuñu jëm fa yuqalu lahu atarda an yakuna lak mithlu malakin min muluki dunya yalla ñi len ndax bëgg ngeen li fi dess de barewul wanti ndax bëgg ngeen kenn ku ci nek ñu joxlu ben palais nappale bour yewon ci aduna ak luka dak ak luka dak ak luka dak wax ka juromi yorn ñu ni ko bëgg nañu kay ñu jox kenn ku ci nek palais bo xamni mo gën mo dak mo gëna mag ci palais bour aduna yi waw mbokk yi koku yemewul ci neena ñooñu moy ñe gën soufé daraja ci aljanna ndissan serigne cheikh dañ yeen dégg serigne cheikh amti jan si al maktum al khalifa jamono bi mu daan ñew ndar ak ciofelam ci ndar fa daan toj wa ndar yi neena bi su penchima o malaka yi régler ba nopi buñu tej dossier yépp bo wa aljana yépp dugg seen aljana di fexlu ñu seen ben délégation buy ñew malaka yi ñi ñan la ñew di té nan wa délégation bi ñan la délégation bi exi ñun wa ndar la ñu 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 def ngeen nekkon ñu dañu doon toilette ma japp ni serigne bi hakim la ay bi hadith bi motax muy wax xamna ni kon wa ndar yi ak seeni toilette suñu tardé bu ñewit ndekete dañu am ci palais yi nga xamanteni tabarakallah buru aduna yi serigne doon dundu waaw loolu mom kon serigne bi xamna ni ciofelam ci ndar li la gisoon فلا تعلم نفس ما اخفي له من قرة اعين القران كو دغال نانا بن بكان منول خم ليكو يالا ريزيرفيل تبارك الله لو خامني بت مودو كو داج نوب موسو كو دغ خول اتنكو الله اكبر كون لي نيك تي تيرانغا تي اجنا لو ديكرير امنا لو ديس لو يالا نبلوم واخاغول اجنا موكي درجات ومنازل وغرف من فوقها غرف
ay keur la ay immeuble la ay keuru tax la ben bu nek amna bu gën kawé moromum alquran neena lakin alladhina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyah ne gaay ñi nga xam dañu ragal yalla ba yalla nangul len lahum ghurafun ne dañu dëkk ci ay keuru tax immeuble kawé yo xamni ca kaw tax ye yenen tax nga ca xana lolu war nañ ko mën dégg grat ciel yi tay ji ci aduna so demé amerique mba dubai ak yéréw yu mag yi nga xamni immeuble 30 étages 50 étages mba lu ko upp mo fay nek féké nit ci aduna mo mën tabax lu mel nonu ma sa yalla birani dañ yënd ji ay tabax yenen tabax nek sen kaw bëttim asaman إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون نداري ني گم يالا تي جف جف يو سل ньоญو دانيو ام تير اك ген والا نانا مڠي ام ايموبل اك بنين ابارتمان واو ولا تاخ لم اك بنين تاخ مودون تير رك بولن يالا فاي سين گم گوغلي يالا بوم ني اوم أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما نينا غاي ييغا خامني دا نالين جوخ تير تي ايموبليو تي تاخو الجنة يا كوكو نا فايلا فايو نان لا بما صبروا لا نيرون موغن موتاخ موغن تي ادونا غرات لا بو خامني كو يالا تك ناتو مو خام فيبر لا مو خام نياك لا مو خام ديلي لا mo xam ñak wërseug la mo xam lo soxla won te mënu lo ko jot nga nangul ko yalla ni mo lo ko tek nga muñ ko neena ulaiika yujzauna al-ghurfata da bok si nga xam ni da am ci immeuble yu aljana wayulqauna fiha tahiyatan wa salaman di dajek say mbokk julit tabarakallah yu gem yalla di nuyonte di begenti ma sha Allah yonenti bi neena sallallahu alayhi wa sallam inna ahla al-jannati ليتراؤون أهل الغرف من فوقهم كما يتراؤون الكوكب الدري الغابر في الأفق من المشرق والمغرب لتفاضل ما بينهم قالوا يا رسول الله تلك منازل الأنبياء لا يبلغها غيرهم قال والذي نفسي بيده رجل آمن بالله وصدق المرسلين مني وأجنا nit dana nek ci étageam di seen ñi ci souf da nga nek ci kaw di seen ñi ci souf it di seen ñi ci kaw na digeenti asman ak souf non lay non la distance bi di mel koku be vitre yi woné nako té nga nek ci kër be vitre yeb di vitre nga nek ci kaw jano ñi ci souf ci bureau yi kon aljana wax lolou fété na bor mais ñi nek ci souf immeuble yi dañu seen ñe fété kaw ni wa aduna di seen asman ci non distance bi mel ci daraaje yi neena ñu ni ko ya rasulullah xana koku keur yoyu yoonenti alayhi musallam ñoko mom lolu nit kesse munu ci ag muni giñ na ci magu yalla gaay yi bax yi gem yalla te deggul seen gem ak ñom ñoko mom ku yalla teral rek insha Allah taala am nga fa cieur insha Allah yalla buñu do umbu muni fil jannati 100 darajat ma bayna kulli darajatayn 100 am yaronti sallallahu alayhi wasallam ne ci aljana digeunte ben keur ak benen keur wala ben immeuble ak benen immeuble amna 100 degre yu fay jaar 100 degre yoyu neena doxu timiri atla ci atu aljana ya la pour woné ni yaatu wayam ak sore wayam tabarak allah ken du khatar sa morom muni kullu darajatin minha bayna as-samai kama bayna as-samai wal ardi wa inna a'lahu al-firdaws wa awsatuha al-firdaws wa inna al-arsha ala al-firdaws minha tatafajjaru anharu al-janna fa idha sa'altum allah fas'aluhu al-firdaws ne digeunte ben daraja ben degre ben keur ak benen keur mayna nako digeunte asman ak suf mais keur ba gëna kawé ci aljanna daraja ji gëna kawé modi firdaws
بشا ديغبا فيردوس لا تودات نينا عرش ميغي نيك تي كاو فيردوس سوغين دي نيان يالا نيان لين كي فيردوس موي ادنا يي غن كاوي كوكو موم موي تي والو شريعه تي والو حقيقه عبد العزيز دباخ دا نا نييو واخ لين ليمو ادنا يي ان شاء الله تعالى ييغا خامتيني يالا امنا لومو واخ امنا لومو نيب ليمو نيب واخنا سي القران للذين احسنوا الحسنى وزياده للذين احسنوا غا ني دون رافتال تا سين جامو يالا تي اندك سلال يالا موي رافتال جيمي تي نيوم با نوبي وزياده اندك ويس ويس غوغو ناك يالا تودوكو ديف كو نيب شيخ عبد العزيز دباخ رضي الله عنه بروم حقيقه امنا دوكو سي يالا ونال ان شاء الله تعالى دا نجي اكسيدي mbok yi nan la nit di ñodde cër yi ci aljana innama tunaru bil iman wal amal salih hadhihi al ghuraf al aliyah innama tunaru bis sabr wa huwa badl an nafsi wath thabat war rabt war ribat ubudiyatan lillahi ta'ala wa ta'atan lahu subhanahu ila al mamat ku bëgg am cër ya ci aljana bi ci jitu melokan moy muñ moy nga jéxal sa dundu jéxal sa bakkan ci sax ci def lu neex yalla ci jaamu ko ak top ko ak nangul ko ay dogalam su neexé nga nangu nga sante su naqade nga muñ su gëné tar nga muñ su gëné ci tar nga muñ waji dafa ñew ci way juram diko joytu dundu mun nga so demé nga tok nga muñ mun nga su muñé ba nopi nak mun ke nga muñat mun nga su gëné metti mun ke nga muñat mun ko wa metti na dé mun ke nga dess di muñ kon wax ji muy muñ rek wanti muñ wa bashiris sabirin yalla né képp ku sax ci muñ insha allah ta'ala dana la bëggal waaw mbokk yi wa aljana légui nan lañu mel ci walu melokan walu jëm nan la wa aljana mel انهم في الخلقه على صوره ادم قال صلى الله عليه وسلم على صوره ابيهم ادم 60 ذراعا في السماء او قال هم على خلق ادم ننا واجني سونو ديكي با يالا تيرال جام كين كوني جيم فغا ور جيم daf len di bind ci bind mam adam alayhi salam xam ngeen ni mam adam alayhi salam ci bind yu bare ba ci hadith donte hadith amna werante mandu nañ ci amna werante wax nañ dan mesurer 60 mètres waaw ñin ñu jëk ña yenen xéet lañu won té ba tay so demé ci égypte ci musée yu mag yi da fek ay nit ñu jëk ñu genn sen ay squelette wante suñu dalé tambalé fi ma nga jëm ci buddu té bénn nit kat la waw mam adam alayhi salam 60 mètres la dan mesurer wax nañu ko walu ko kon ñi fi mesurer 2 mètres ak 2.50 ak 3 mètres xamna ñoon ñu gatt lañ ci kanamam kon bincuma ala surati adama ci bindu mam adama ci ndolay ba ak tar ba ak jëmam yépp ci lañu génné ñitu aljana yi yaronni sallallahu alayhi wasallam né يدخل أهل الجنة جردا مردا مكحلين بني 33 نيوا اجناي دا نيو نيو خامني دا نيو رافيت تارو مل نيو ني ماكيي توس نغلو بوليسي نيو توس نغلو ام 33 ans نيب 33 ans لا نيو ام داخ 33 ans موي اج دورو نيت غا خامني تبارك الله سدول خاري بو واني خينا امغو سكيم ولا سوك امي يانكاي وات امغو كارو غو ويخ تبارك الله تولو سي ديغو دولي تي نك دوكو ديباسي نдах في ادنا كو ني خامنا ني كو ام 40 ans rek موم pant bi exina febrari dugu nañu ak yu bare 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 33 ans moy atwa aljana ma sha Allah and na beut yu reuy beut ñu tous ngel tabarak Allah mom pedicure manicure yeb sed wetch
nickel zero fort waaw muni ma min ahadin yamutu siqtan wa siq huwa man yamutu janinan min batni ummihi ba'da an tunfikha fihi ar-ruh wa tadbu fihi al-hayat ne ñi nga xamni li ñi nan morne xale bu juddu delu wala mu delu nekkon ci biiru way jurum bu jigen exegul aduna tabarakallah yalla def lamu def neena ñooñu dañuy dekti insha allah taala ñoom tamit ci jëm adam alayhi salam jëm aljana directement waaw xale yoy yeb nga xamanteni dañuy juddu de wala exeguñu won de ñoon ñep suñu dekké insha allah taala neen aljana lañu jëm waaw mbokk julit yi laysa fil jannati adan wala natan wala wasakh fa kull ma fiha tayyib aljana amul mbalit aljana amul tilim aljana amul sobe aljana amul salté lepp lap lepp sel zayd ibn arqam radiyallahu anhu neena jaa rajulun min ahli alkitab min alyahud ila an-nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qala ya abul qasim تزعم ان اهل الجنه ياكلون ويشربون بين يهود دف نيو سنت صلى الله عليه وسلم نيك يا ابو القاسم ندخ ياكار غني وا اجنا دانيو ليك اك دي نان اك ديم غناو كير اك ني اك نا اك نا اك تور نخ مو تونتكو نيك والذي نفس محمد بيده جننا تي ماغو يالله سبحانه وتعالى فان الذي ياكل ويشرب تكون له الحاجه وليس في جنة أذن قال تكون حاجة أحدهم رشحا يفيض من جلودهم كرشح المسك فيضمر بطنه يونس صلى الله عليه وسلم نيكو وا اجنا دا نيو ليك دا نيو نان دا نيو سي وانت اجنا امول تريم امول صوبي نلا ما نيكي وا اجنا دونيو سوتي دوخ wa aljana duñu dem gannaaw keur te dañu lek yalla moy defar sen gannaaw keur ak lañu waron soti ndox nek ay ñak ñak lay nek buy sit sen yaram sen bir video carrément te ñak yi di xegn misk geut oud bi gëna neex waw gannaaw keur ñu waron demé toilette dafa nek ñak ben moment rek ñak yi da di genn tabarakallah ñak yu xegn misk geut tabarakallah yu gëna neex waw sen bir set wetch on aljana kon man ngeen aljana soxlawul wanak soxlawul xeci chasse soxlawul soti mbalit soxlawul touri dexga aljana fahru jannati mutahharun yantu sallallahu alayhi wasallam neena la yabulun wala yatawatun wala yamtakhitun wa aljana duñu soti ndox duñu dem gannaaw keur duñu ñandu ñandu ñandaxit ci bopam xamni ku soj bu genn duñu ñandu yoyu yep rek daf koy tan soppaliko def ko ñak bu la di genn nek misk muni am ku ñew ci yantu sallallahu alayhi wasallam nika ya rasulullah ayyana mu ahlul jannati wa wa aljana est ce ñom dañu nelaw qala la muni ko dedet aljana amu nelaw nelaw jeexna nelaw kay firam ndax fi lañu sonne منك النوم اخو الموت والجنه لا موت فيها نخ نلو موي ركو دي تي اجنا امول دي كون كين فا نلو اجنا غو تبارك الله ليب نيه كين دو نلو نخ في لا نيو سخرا نلو نخ في لا نيو امي تيونا في لا نيو سوني في لا نيو ليجيي فوف اموتو ليجيي راحه بال راحله استراحه nelaw la nop dalu la dalu la fey ci geejji la nan ci lem yi la xurul ay di doxantu ku sa xel dem ñu indi lako ak nang ko bëgge te su noppé ñu delu war ko mu di jank tabarakallah nan lañu defilé nan sangara lool moy aljana amul 24 heures yi passé na amul damay am gan suba damay amul aljana dal amul nelaw dalu la vacances la éternel xol ñi am vacances ñi am vacances xamétuñu guddé ak bëcëk xamétuñu guddé ak bëcëk vacances rek ci aduna xamétuñu guddé ak bëcëk ndax yépp nos la kon nak aljana tabarakallah mom istirahala
yoyu lañu yalla wax ci alquran yalla bu muñu upp yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakum al yawma jannatun tajri min tahtiha al anhar khalidina fiha zalika al fawz al azim neena bis ba nga xamni nga jano way gem yalla yu goor yi ak way gem yalla yu jigen yi yas'a ñu di dox nuruhum bayna aydihim jillek sen ay leer sen ay may mayu leeratul badar sen kanam sen loxo yi sen jëm yeb di ray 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 tabarakallah bushrakum yawma eskay bobu le bis bisu ndoke rang tela sante ko yalla mbulan ndax jannatun tajri ñingay duggu aljana ja nga xamni fa ra yalla ballale geeju lem yi geeju ndox yi geeju sangare yi tabarakallah bisab ji lo bëgg nan nan lo bëgg sango sango khalidina fiha ñu ri ko dekk nak ba faw bis bobu lay moy bisu taxe bu mag bi yalla bu lolu umpu julit insha allah taala waw ñu laaj cheikh abdul aziz ad-dabbagh radiyallahu anhu mu wax ñu mom tamit bimu ande ak yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mu won ka aljana lan la fa gis wax nañu len kero cheikh abdul aziz ad-dabbagh radiyallahu anhu ay mayam foko tak mo wess nako waxna ni yaronte bi sallallahu alaihi wasallam dafa ñaan yalla naka defal kërëm kërëm ci aljana mu nek digënté illiyina ak firdaws fofay kër yaronte bi sallallahu alaihi wasallam mu ni kërëm gogou li tax mu ñaan ko yalla ngir gi sallallahu alaihi wasallam mahabba bi mu am ciofer gi mu am ci xétam dafa bëgg di leen nemmeku ci di leen nuyu ji ne fi ci aduna nit nuyu ji nit di nuyu je mbokam yalla may ko ko digënté illiyina ak firdaws moy maskanu nabi sallallahu alayhi wasallam muni fofu yit amna fa ben qubba qubba moy coupole coupole yi am ci juma yi coupole bo xamni fa la yalla denc ruhu nabi sallallahu alayhi wasallam ci bir qubba bobu fala yalla denci tamit ruhu njabot yunus sallallahu alaihi wasallam ummahatul mu'minin soxna yi fala yalla denci ruh arwahu domu yunus sallallahu alaihi wasallam fala yalla denci arwahu khulafa rashiduna yi fala yalla denci arwahu shuhada yi nga xamni ño de ci xaral islam anda yunus sallallahu alaihi wasallam fala yalla denci arwahu salihin yi nga xamanteni awliya allah ta'ala yi nga xamni ñom ño don sallallahu alaihi wasallam ci kaw suuf di egal mission bi ak kep ku yalla baxal bolé la ci al muqarrabun yi gay djégué yalla ñinga ci bir qubba bobu né cheikh abdul aziz dabbagh né radiyallahu anhu xam nga ni aljana jurom ñetti aljana am waxon nañu kérok ba illiyina amna bu dañ ko dencion di xaar bis bi cheikh abdul aziz dabbagh né radiyallahu anhu liñu mis ci téré yi jannatu na'im jannatu ma'wa jannatu adnin firdaws aywa mom neena jurom ñetti aljana la ko yoonte bi sallallahu alayhi wasallam won ahmad mubarak talibem mom la andal mudi wax mu bind ko ci kitabul ibris te kullu borom xam xam ci aduna bi jang nañu ibris te ken tegu ci bat kon amul werante neena aljana jurom ñetti lañu kontel دار السلام والله يدعو الى دار السلام موي بروميير دغري اجنا دار الخلد جنه النعيم جنه الماوى جنه عدن فردوس عليين دار المزيد دار المزيد بنين كوتلا دا نسي اكسي ليك نده دينغا القران لي وخ للذين احسنوا الحسنى وزياده وزياده بوبله موي وسغا دار المزيد نينا ان لله يلا ان لله يلا امنا اي خواص من عباده اي غور يلا يلا باخي خم خم اك معرفه بالله سولن يلا خاني بن سكوند جي سونو يلا دانيو سي نوا سفر دي سي ньо ньо نيك دار المزيد كون عليينا موي جنات الذاتي جنات الذاتي نيغا خامني
dañu gis yalla jehran amna par at amna par wer amna par jom ben wer amna par ñet wer amna par ñet fan amna par bis amna ño xamni seen beud du tegge ku ci yalla subhanahu wa ta'ala tarfat al ayni kokoy darul mazid aywa cheikh abdul aziz dabbagh ne radiyallahu anhu ان اهل عليين لا يشرف احدهم على الجنه فيضيء وجهه لاهل الجنه كما يضيء القمر ليله البدر لاهل الدنيا وان ابا بكر وعمر منهم نينا وا عليين دا نيو نييو دي نويسي وا اجنه وا فردوس وا جنه عدن وا جنه ماوى وا دار السلام وا دار الخلد نينا سونو اكسي danuy kenn ku ci nek wa indiyina kanamam dafa leral wa jan an aljana bobu na laylatul badr nimuy leralé wa aduna ñoo ñepp tabarakallahu anbiya wa salihun yek mursaluna yek ñepp bolé sen wanti sallallahu alayhi wasallam ci lay bok mo koy jité andak abubakar umar ibn al-khattab usman ali abi talib ak yalla ci jagal aljana muni inna ahla ad-darajat al-ula لا يراهم من هو أسفل منهم كما ترون الكوكب الطالع في أفق السماء وأن أبا بكر وعمر منهم ني وأجنا نفيت الكو نفيت السوف دنجلين دي سين ننوا أدنا دي سين بديو أسماني ننو سين وعليين تنيون ينينا ينتو صلى الله عليه وسلم Abu Bakr Siddiq Umar ibn al-Khattab Usman Ali ñu ci lañu bok ndax gis na len ñoo nek darul mazid muni inna abwab al-jannati al-thamaniya bi adad al-jinan al-thamaniya neena aljana yi jurom ñet ni buntu aljana yi nek jurom ñet non la aljana yi nek jurom ñet balen yalla xaje xaju jurom ñet yoyu def na ci ben buntu bu nek ben malaka bo xamni yalla ko tabaxe sirru bi yalla tabaxe aljana ci sirru bob moy sirru salatu ala nabi sirru salatu ala nabi ndax aljana mi ngi balle ci leru sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyid al-hajj mari wax nako innal awalima aliha wa safilaha ash'atun tala'at min afdal an-nasami innal awalima moy mbolé sen awalimi kawnu bi univers bi aliha way fete kaw wasafilaha way fete souf moy soufsi ak asman jurum ñaar ak aljana ak safara ak geejje dex yek montagne yi neena yep ash'atun ay démembrement lañu yu joggé ci leru sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam neena kon xaj yi mu xaj as aljana jurum ñetti ak jurum ñetti malaaka yi gardé ben aljana bu nek malaka bu ci nek mink bind ci leru aljana bi mu bind ci leru salatu ala nabi bi jeri sayyid am sallallahu alaihi wasallam ci lolu sirru la neena walil jannati thamaniyat abwab sab'atun mughallaqa wa babun maftuhun litawbati neena jurom ñet aljana yoyu jurom ñaar yi dañ ko tejj ben lañ sey ubbi bis bu nek su fajar jotté bajantu sok moy babu tawbati aljana amna buntu bu tuddu babu tawbati ngir yalla may jam yi fuñu tuwe bu dugulen aljana babu tawbati moy tuub sax ci tuub delu gannaaw ci yalla aljana joju dañu tuddi suba bajantu sok babu tawbati muni cheikh abdul aziz dabbagh radiyallahu anhu muni bokna ci buntu yalla jegal aljana yit buntu bo xamni nurul iman nurul iman leru gem yalla ci buntu aljana yi la bok ndax leru gem yalla ma ngay balle ci tuup kur tuup ragal nga yalla delu nga ci yalla sax ci tuup mu jurul nurul iman bobu la buntu la ci buntu aljana yi insha allah taala yalla buñu lolu ump waaw muni cheikh abdul aziz dabbagh ahmed bar daf ko lacc لما كانت الجنة تزيد بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم دون التسبيح وغيره من الأذكار لتح أجنا دي يوكو أجنا دي يوكو رك دي أبيكو دي غندي يات وقت ونك
ci kaw jangu salatu ala nabi ben salatu ala nabi bu nek day yok dimension aljana muy gëna yok munike lutax aljana di yok salatu ala nabi te du yokko ci tasbih munike li anna aljana asluha min nuri nabi sallallahu alayhi wa sallam munike ndax ci aljana mi ngi balle ci leeru yonentibi sallallahu alayhi wa sallam malaaka bi nga xamni moy garder malaaka yi garder aljana ñongi balle ci nuru leeru aljana bi nga xamanteni mi ngi balle ci leeru yonentibi sallallahu alayhi wa sallam motax malaaka yi garder aljana ak aljana seen digeenti dafa am ben affection ben ciofel seen digeenti malaaka yi duñu bëgg aljana di fess daño daw malaaka yi aljana top seen gannaaw di daw digeenti yaatu neene feek ñongi jang salatu ala nabi malaaka yi di daw di avancer aljana di yok and ak ñom di daw ba bala ñoo taxaw bis ba ñoo taxaw nak cheikh abdou aziz dabakh ne salatu ala nabi da fay soppaliku nak nek sabalu malaaka yi moy bis ba aljana taxaw ni fi moy limitu aljana malaaka yi di sabal sabalu malaaka yi du sunu sabal bi de doomu adamay ñu nan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar malaaka yi suñu egge ba jub yalla te fañu wara yam dañ nan subuhun quddusun rabbil malaikati warruh fofu yalla di genn sen nak di nuy ci wa aljana salamun qawlan min rabbir rahim leena bis bobu la aljana limitam falay yam yalla di sopp jam yi fas yene nuy ci wa darul mazid wa illiyina wa firdaws wa jannatul mawa jannatu adnin jannatul khuldi darus salam ñepp boole sen yalla tim len malaaka ñu len siggilen ben leer tim aduna bi tim de mi salamun qawlan min rabbir rahim yalla mo ñewun di len nuy ci yire tabarakallah mom lañu cheikh abdul aziz dabakh indil fa tabarakallah mudi leer go xamni dañ ci war tibbe salatu ala nabi bi nga xamni mom lañu suñuy serign bayil sidina ahmed tijani sharif radiyallahu anhu jox ñu ndigelu salatu ala nabi ci ndigelu yonentibi sallallahu alayhi wa sallam haqiqa bi bayini ndax mom la malaika yi nga xamanteni ño nek aljana ñi ngi leen binde ci leeru salatu ala nabi te malaika yoyu salatu ala nabi la ñew werd mom la ñew zikr mom la ñoo noyé ngir yalla di yok tabarak dimension aljana di duy xet yonentibi sallallahu alayhi wa sallam suñu duyé ba yegni fi la aljana